Assalamu alaykum Interdetu Sen Media TV ñoo ngi leen di jaajeufal té di leen wax gën woy di abonner ci chaîne bi vidéo yi bu leen koy fatte tamit gaay di leen koy aimé bu baaxa baaxa baax gaay Europe ma ngay neex fim toll ni comme nima leen ko waxé won défenseur yi ngay am problème parce que ñi di attaquant yi ñom ñoy defalewu sen kaw tay ñi xamanteni si ñoy Espagne dañu japp Croatie daat koy corriger wala gaay Croatie bu Luka Modric Espagne daf ko japp Espagne bu Nacho ak bu ñom Carvajal door ko lu tollok 3-0 mu nek nak gaay match bo xamanteni si bo xolé ci statistique yi ñi di Croatie ñoo dominer mais ñi xamanteni si ñoy Espagne dañu gënon efficace te sen jeu dafa gënon set gëna leer bo xolé nak ñaari équipe yi li nga xamanteni si mo nek sen différence leen gëna woutalé moy Croatie équipe la bo xamanteni dafa bari ay mag sen équipe bi renouvellement ñom mom lañu wara def ñom Croatie budé nak ñi xamanteni ñoy Espagne ñom nak ci phase bobu la nek inday xalé yo xamanteni yu bari lañu am Philippe mëna daw ba paré gaaw mëna football té ñom Espagne donte tay ñi di Croatie dominé nañ leen ci position bi mais Espagne équipe la bo xamanteni tamit donte am nay individualité mais équipe bu collective la voilà ok équipe bu collective la bo xamanteni ñom tay dañu miser sur li nga xamanteni moy l'efficacité parce que bo xolé ni di Croatie amna lu tolok 16 tirs ni nga xamanteni ñoy wa Espagne 11 tirs kess lañ am budé nak tir cadré ku ci nek 5 ga am Espagne daal di dougal 3 am ñom Croatie sen 5 yoy dougalun ko ba paré daal di raté ap penalty Croatie bobu nak gaay tay Espagne da leena téla jël bu ñëk parce que Croatie ci début match bi ni nga doon gëna deugal sen bop mais Morata bi nga xamanteni Fabien Ruiz moko passe bo xamanteni bu reuy la ci digënté défenseur yi wala gaay mom Morata dafa jek rek daw tafu biko Fabien Ruiz di passe balle bi mu dawat genn dal di taxaw ci digg bi wala mu nek nak gaay ligne bu leer nañ ci non ci bir profondeur bi ci espace bi ñu defal ko ca en tout cas mu dal di pousse xëttalé dem ubi score bi battre portier croate bi nga xamanteni moy Livakovic ci sen jakarlo mom Morata fim dayo ba dugg ci surface bi rek ci la armée dal di door kër gi dal di fess del ci nonu gaay ñom Croatie ñu necca Espagne tamit nacha Espagne nak gaay am jeu bo xamanteni si bu direct la bo xamanteni si mo gëna gaaw ci non Fabien Ruiz bi nga xamanteni si mom joueur Paris la gaay Fabien Ruiz ngandam bi lay duggal han wala gaay Pedri mom mo koy pass mom Fabien Ruiz mu daal di duggal le deuxième but ci 32e minute bi wala gaay bal bobu nak ta Lamine Yamal la joggé ci côté droit bi Lamine Yamal mom lañ defal pass bu guddou mu tey njabat dal tourner jox pedri deful ludul tourner gis Fabien Ruiz muy dugg ci surface bi ci fofu ñuy def rond bobu wala mu jox ko mu dal di dootat mom Fabien Ruiz dal di door mu dugg mu nek le deuxième but avant ñuy dem ci bitan bi ci 42e minute bi Dani Carvajal Lamine Yamal mo koy centre bo xamanteni si bu reuy la mais gaay kenn du Carvajal daw bi nga xamanteni si mom la daw carbal ba ak pied droit bi yeggal ko ci bir camp yi vraiment c'était exceptionnel bu nek nak gaay connexion Barça Real Madrid mo duggal le 3e but mi ngi non gaay match bi danaka non la jexé gannaaw gi Luka Modric day genn ñom ñi nga xamanteni si ñoy Croatie am penalty capitaine bi nga xamanteni si mom la Espagne amone gannaaw bi sen attaquant bi du Morata genné wala Rodri la jox brassa bi Rodri bobu moy def penalty mais ki xam moy Petkovic gaay daf koy tek wala daf koy tek mais daf koy door portier bu Espagne bi dat koy genné ñu centrel ko wat mu duggal ko mais arbitre dafa tirer ni hors jeu le mi ngi nonu gaay ci nonu la ñi xamanteni si dal ñoy Espagne di woné sen bop tay door Croatie 3-0 mu nekkon choc bo xamanteni si gaay yi matel won bo xamanteni si bu neexon la ñom espagnol yi ñu daati am dam du yag dara ci kanam 19h italien yi nga xamanteni si ñom ño nek les champions ñom dañuy jouer contre Albanie nak gaay sen supporter yi comme ni ngeen leen gisee ni ñom Albanais yi ay espagnol di lan yoron diko dam ci kanam supporter italien yi mi ngi non avant match bi tambali gaay mbir mi ma ngay yëngu ci supporter ya ci buntu stade bi match bi nga xam sank jogante nan ko Hongrie bi nga xam ni di Suisse ñoo leen door joueur Suisse bi nga xamanteni si moy Xhaka mom joueur Bayern Leverkusen bi mom lañu tab mu nek homme di match bu de nak digante Espagne ak Croatie Fabien Ruiz mom lañ tab mom mo ca nek homme di match bu de nak championnat yi nga xamanteni si ñoo upp ay joueur ci Europe bi japp leen ni gaay Premier League ba la mom amna ci lu tollo 96 jours Serie A ba 92 jours lañ ci am Bundesliga ba 75 jours lañ ci am Liga Espagnole ba 57 jours Ligue 1 ba 29 jours Super League bu Turquie bi ñom 26 jours lañ ci am mi ngi non gaay fim toll ni Europe ba ma ngay neex gaay clash amna wala gaay clash amna ci digënté ñi nga xamanteni ci ay brésilien lañ mu dox nak gaay ci digënté légende bi nga xam moy Ronaldinho
ak wa Brésil ci nonu sax laaj nañ ci joueur du Barça bi nga xam moy Rafinha ba mu tontu ci mom nak Ronaldinho dafa ni carrément mbir mi dafa wara doy dafa wara dak mu ne nak moment bu triste actuellement ñun mom lañuy dundu ñun ñi xamé ak képp wo xamé tan ci dafa bëgg football brésilien bi mu ni parce que mbir mi yombul yomul gam envie di sétane ay match Brésil comme ni nga yagge da na am envie diko sétane mune parce que fi mbiri toll ni mom meun nañ ni ci at nga xamanteni ci mo muju équipe bi Brésil am actuellement moy équipe bi gëna yes c'est l'une des pires équipes de ces dernières années mom joueur Brésil ancien international brésilien bi nga xam moy Ronaldinho mo toll cadre yoyu mom nak Ronaldinho sax dem na ba ni ci Copa biñ jëm mom naruta sétane benn match Brésil néna mom du sétane benn match Brésil ci Copa bi mune équipe bi amul benn leader bo xamanteni si dal respecté nan ko respecté bi nga xamanteni si mo war néna joueur yi ci sen bop amuñu engagement buñ solé maillot bi duñ joxé wu comme ni nga xamanteni si non lañ waré wone deug sen bop buñ solé maillot bi am amour bi wone engagement ak détermination bi néna lolu gisuko ci joueur yi néna nak situation bu melni mom situation bu doy war la té néna situation bi mom daf ko jaaxal muni boy amuñu qualité dañuy manke deug li nga xamanteni si mom moy football muni performance yi ñi def mom vraiment daf ko metti lol wala ay contre performance mom Ronaldinho nonu la waxé gannaaw gi nak ñu laacc ci Rafinha daan ni Ronaldinho mo wax lolou wala lol la wax mom dafa ni est ce que Ronaldinho mo wax lolou muni xawma ba xam mom la wala du mom mais dal yagul dara ay fan wax nan mani mom Ronaldinho don na ñaan ay billet Vinicius Junior pour ñew di ñu sétane ci mu dal rétane nak mom Rafinha dal ni dal bu fekke mom Ronaldinho moko wax waxam ji bet nama te d'accorduma ci anduma ak mom budé mom moko wax mom Rafinha kad yoy la rotal mu ni nak Ronaldinho yagul dara nenañ ko don na ñaan ay billet Vinicius Junior pour mën len di sétane ci wala lu ci mën ti xew Ronaldinho tamit warul nek ko xam day ñaan biya ay jour japp na ni fédération brésilienne ba yu mel non sen légende yi war nañ leen koy mëna yombal déclaration bi nak ñi mën nañ ci and ñi mën ci baña and lolu leneen la